أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم الأبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ci digalal Cheikh Mountakha Mbacké xalifatul am yàlla na fi yàgg lool te wér. bu ngeen déggee ay alxuraan yooyu ngeen xam ne bis dëgmal nañ bis bu mag bu ñëwati. bis ba mooy ban bis bisub sëñ Safal Xattaaba boo xam ne dongo yi sëñ Abdoulahi Jaw Xattaaba yi ñoo koy taxawee. fuñ koy taxawee ca quartier Bëgg Bamba kër sëñ Abdoulahi Jaw Xattaaba. bis ba nag ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. bu ko defee danañ jox sëriñ Cheikh Sakho mu woote ci wàllu daara yi, ñu jox sëriñ Baara Seck mu woote ci wàllu jànkatu xasaayid yi, danañ jox sëriñ Amar Gadiaga mu woote ci wàllu organisation bi, danañ joxit sëriñ Cheikh Diba mu woote ci waa koñ ba ak mboolem daayira yi ñëpp. kon nag bu ko defee dañuy jox sëriñ Cheikh Sakho mu woote ci wàllu daara alxuraan yi. kon sëriñ Cheikh Sakho bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di woo ci bis bu màgg muy bisub alxuraan. bisub alxuraan nag alxuraan moo ci war a jiitu. kon ñu ngi woo mbooleem rabitatul madarisul quraaniya fi Sénégal ci jiitul sëriñ Xaali Jaxate ak mbooleem xaliya bépp rek ñu ngi leen di woo ci bis boobu. ak daara yi nga xam ne ñoo wër daara sëriñ Abdoulahi Jaw ñu ngi leen di woo ci bis bi. ñu ngi ci woo daara sëriñ Basiiru Jóob ak daara sëriñ Abdou Fata Jóob ak daara sëriñ Mamoor Kan ak daara sëriñ Aliyu Jaañ ak daara sëriñ Mbàkke Jaw ak daara sëriñ Moor Màggat ak daara sëriñ Moustapha Sey ak daara sëriñ Mohamad Siise ak daara sëriñ Muxtaar Ñang. mboolem daara yëpp daal bayiwun kenn, ak mboolem daara yi nga xam ne ñoo soso ci daara sëriñ Abdoulahi Jaw sëriñ Ahmadou Jaw ñu ngi koy woo, ak mboolem Touba Asalam 2 ñu ngi woo sëriñ Basiiru Lum, di woo sëriñ Sayra Sall ca Daarul Moxti ak mboolem daara yëpp, di woo sëriñ Daam Lay ak mboolem daara yëpp bayiwun kenn, di woo sëriñ Cheikh Sakho ak mboolem Touba Forage. kon bàyyiwun mboolem daara yëpp daal ñu ngi leen di woo ci bis boobu, te kenn ku nekk lim bi nga jàng rek nga fas yéene ñu xam ko ci bis boobu. kon ñu ngi woo ñëpp
ci bis ba di leen ci séentu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam te di leen jéglu bu baax tey ñaan Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem Cheikh Mountakha Bassirou suñu borom yàggal ko fi lool ba li mu yéene liggéey Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ànd ko ak taalibe Serigne bi. ginnaaw loolu noo ngi leen di fàttali bis bu nu daa amal bisub alquran ci kër sëñ Abdoulaye Diaw Xattaaba di yemoo fukki fan ak juróom ci weeru rajab la 3 le 2 comme noonu rek ñoo ngi koy woo ñëpp képp ku yàlla dogal ngay seetaan vidéo bi mbaa nga dégg ko ñoo ngi la ci woo bàyyiwuñu kenn ñoo ngi woo nag bokki jànkati xasida yëpp njiital Serigne Fallou Ndiaye miy jëriñ daayira Mawahibou Nafih ak seesu Daaru Xuddoos bi nga xam ne Serigne Khadim Gueye moo ne ca bopp ba bàyyiwuñu kenn di ko fàttali Serigne Mara Seck mi nga xam ni daa wóllante ak waa daara Serigne Abdoulaye Diaw ak mboolem ku yëkkati xasida mbaa nga di ko durus noo ngi lay woo ca bis ba. bis bi di yemoo altine le 2 avril noo ngi sàkk daal ko fi teew yàlla na Serigne Touba faj say ajo saay rek baatin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp tey jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom toog toogaay Serigne Touba di ko ñaanoon mu yàgg fi loolu tànn ak wér. bu ngeen déggee suñu kàddu nag ñun moom ci wàllum organisation bi ci la nekk muy ci wàllum bernde yi nga xam ne moom la ñuy jox mbokki jullit yi nga xam ne dañuy teew ci bés bi muy ay xéewal yoo xam ne dañ koy defar fii. ñiy soññ suñu mbokk yëpp nag képp koo xam ne bokk nga man liggéey bi rek maa ngi lay soññ di soññ sama bopp it di leen wax na bu bis baa bu nu fa yàlla yóbboo kenn ku ne fan la teg na nga ci góorgóorlu bu baax te wax lu ci sa aq ba nga defee ko ni nga ko bëggee di ñaan nag yàlla yóbbuñ ci ak jàmm bis bi nag mi ngi doon fukki fan ak juróom ci Kazu Rajab di tolloog le 2 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa daara Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba ñoo leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen fàttali bis bu màgg di bis bu kawe di bisub alxuraanu karim ñu di ko amalit ci ndigal Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba fii ci daara Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba Touba Daarul Xuddus quartier Bëgg Bamba di ci woo bépp donga boo xam ne si mas naa jànge ci daara Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba góor wala jigéen mag wala ndaw bàyyiwuñ kenn. bés bi nag bés la boo xam ne si ndigal li ci Serigne Abdoulaye jóge jëm ci dongo yi daan jàng ci daara ji yëpp ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn woote bi nag ñu ngi ciy jiital ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekkoon wëllëree Serigne Abdoulaye Diaw Xattaaba dëkkandoo ak ñoom ca koñ ba mel ni waa kër Baye Modou Fall waa kër Baye Moussa Mboub waa kër Serigne Fallou Diop waa kër Serigne Baye Moustapha Gadiaga waa kër Baye Cheikh Babou waa kër Baye Thierno Dieng waa kër Serigne Abdou Ñaan waa kër Baye Masseer Gueye waa kër Baye Cheikh Mbacke Dieng ñu ngi leen ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di ci woo mboolem ñi dëkk ci koñ bi yëpp waa kër Baye Serigne Fall waa kër Baye Talla Mbengue bàyyiwuñ kenn ñu ngi ciy woo ñëpp ku nekk di la fàttali bis boobu di leen xamal ne bisub dongo yi la waaye yéen tam seen bis la ndax it wóllëre wu yàgg la ci diggante Sëñ Abdou ak waa koñ boobu ñoo ñi fi lim ñu ngi leen ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn di ci woo waa daayira Nooru Daarayni numéro 1 njiital Serigne Abdou Ahad Diagne di ci woo waa daayira Nooru Daarayni numéro 2 njiital Serigne Cheikh Diba di ci woo waa daayira Soxna Jaara njiital Soxna Juma Ñang di ci woo waa daayira Soxna Jaara Touba Aslim 2 njiital Soxna Joobe Fall di ci woo mbooleem ñi nga xam ne si ñoo dëkk ci quartier Bëgg Bamba yëpp dëkkandoo woon ak daara ji ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp fàttewuñ ci kenn bàyyiwuñ ci kenn it képp koo xam si déglu nga woote bi rek jàppal ne mooy sa woote ca bis ba ñu ngi leen koy fàttali bis bi fukki fan ak juróom lay doon ci weeru Kazu Rajab di tombe ak altine le 2 avril ñu ngi koy fàttali ñëpp bàyyiwuñ kenn bu ñu xëyee ci suba gi dinañ fi tàmbali njàngam alxuraanu karim yi ci njiital Serigne Cheikh Sakho Serigne Sayer Sall Serigne Bassir Loum ak Serigne Dame Lay ak Serigne Abdou Diaw ñoom ñi nga xam si ñooy dalal daare alxuraanu karim yi bu ñu xëyee daañ tàmbali buñ demee ba waxtu mi di jot Serigne Mamour Mbacke xam sa diine dana fa agsi amal jotaay bi ci waxtaanu diine suñ demee ba waxtu tisbaar jot dinañ taxawlu
julli suñ jullee daañ xewlu daal di wéyal liggéey bi ci njàngum xasida mi ci taxawaayu sëñ Baara Seck ak sëñ Mor Seck suñ demee ba waxtu tàkkusaan daañ taxawlu julli suñ demee ba waxtu timis di bëgg a jot nag fa la ñuy yëkkatee jataay bi ñun ñëpp àndandoo dem ci sëñ Abdou mu ñaanal ñu yeeweeku ba beneen jamono kon ñu ngi ciy woo ñëpp ak ku daan jàngee ci daara ji rek te ne ci àll bi wala nga ne ci biir réew mi boo ko mënee teewe ñu ngi koy sàkku nga teewe ko ngir jëmi suñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi mina sheytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen fàttali bis bi nga xam ne si ne moom lañ dëtmal muy bisub Serigne Abdoulaye Diaw Khattaba ñu koy amal ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab ma ci soññi sama mbokki soxna yépp bu bis ba insha allah ñoom ñëpp ñu teel a ñëw nekk ci waañ bi organiser liggéey bi lépp mu baax ñu préparé berne yi lépp jaar yoon insha allah yal nañ suñu borom yóbbu ak jaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dégg ngeen kàddu yooyu fi jaar yépp kon bés baa ngi noonu bés bi nag fukki fan ak juróom ci rajab lay doon ñu ngi ciy woo ñëpp di woo waa kuréelu Baye Makhtar Mbaye bi nga xam ne Baye Amdi Fall moo nekk ca bopp ba ñi nga xam ne ñooy taxawee njàngum xasaayit mi daan ko tàmbali ba waxtu añ ñu ngi leen koy soññ di leen ci woo ñoom ñëpp Baye Daam Njaay bëgg Bàmba moom it ñu ngi ko ci soññi jànkatu xasaayit di soññ waa Majmahatul alxuraan ba nekk Touba Asalem 2 te Serigne Cheikh Diagne jàngalekat alxuraan jiite ko moom it ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim fastamsik billasi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la sikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun sadaqallahul azim.